mbaa yéene nga ca coowal ñetteelu mandat bi jolleeti na ci mim réew enquête ne fa mu tàmbalee sax moo baaxul ndax dafa nekk ci jamono joo xam ne APR nag dafa mel ni sabar gu tas rax ci dolli njiitu réew Macky Sall moo waxoon ci atum 2017 ni lu ne mën na ko def ci réew mi sauf ñetteelu mandat waaye nag jamono ji mel na ni kaddum yooyu ak kaddu yi nga xam ne gaayam yi ñu koy yëkkati ci mim réew wute gu yaatu da cee am Thierno Bocoum ne débat gi dañ ko teg ci taabal gi te jubluñ ci lenn lu dul sëlëm askan wi Déthié Fall ni coow li sax ci boppam moo ko fi jarul te sax nag lu mën a ñàkk la enquête yamu ca ndaxte nee na premier ministre bu woon Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ki fi nekkoon jëwri gu ñuy dégg wàll biir réew mi karange gi di Mbaye Ndiaye ñoo fi sulli coowal ñetteelu mandat bi yëglekaay bi ne Macky Sall danoon na réew mi juróom-ñeenti at ci gannaaw jamono ji nga xam ne la lu limeel jolli woon ak Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade mbir yi daal cirque la gën a jege maanaam ab po waaye lu ci mënti am gars yi retewuñu Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mbaye Ndiaye ay farandoo Khalifa Sall itam wàll si ci coow li ne Mahammed Boun Abdallah Dionne John Ili Mix dañu ko jàppe ab kulun Vox Populi ni Babacar Diop Thierno Bocoum Moussa Taye Abdourahmane Sow Gallo Diaw Moussa Sarr ak Cheikh Sadibou Diop ñëpp daal nañoo ci kaw Macky Sall ak i gaayam Sud Quotidien ne njiitu réew mi de ma ngay wër yoon bi nga xam ne fa la fas yéene jaar ngir troisième mandat gi ñuy laam-laame ci mim réew doon dëgg te loolee mi ngi amee benn at ginnaaw bi ñu ko sampaate ci bopp réew mi Sénégal ngir mu doxal ci ñaareelu mandat laas ne farandoo Macky Sall yi de ñu ngay xàllal Macky Sall yoon wi ngir mu am ñetteelu mandat ci mim réew laas ne mbir yi nag daal dafa am xaj ak seen ndax am na ñoo xam ne seen baat jiboon na ci ñetteelu mandat bi dañ leen a dàq ca biti tey jii loolee nemeekuwaat nañ ko ci mim réew dalee ko ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mbaye Ndiaye waaye leen ci daan lalul seenub kaw yëglekaay bi ne am na yaakaar itam ginnaaw seenub kaddu yi dara du leen ci fekk source aané kuy wër ku mën parparloo ba yem ci Macky Sall bu la yóbboo jàpp ndax bu mu la romb ndax 2 poids 2 mesures kenn du ci moom kenn ci gaayu Macky Sall yi lañu fekk ci libération muy Yakham Mbaye muy sàkku ci borom laa mi ñu rëy ak ñi nga xam ne yàq rek a leen tax a jóg te ñu nekk seen biir parti ngir ñu ànd ak dal ndax jàpp na ni Macky Sall mérité wul li Les Échos ne Ndeye Tické Ndiaye Diop la mu def Thiès ma nga fa taaje ndax ay militant la jël yóbbu leen ca police ginnaaw ay kàddu yoo xam ne jël nañ ko teg ko ci kawam ñeel wàllub liggéeyam yéeglekaay bi ne lu ni mel nag guleet moo am ci taarixu politique ca diwaanum Thiès ndax kenn mësut a gis ab responsable politique boo xam ne yóbbu na ay militant ca police wala ca ëttu attekaay ak lépp luñ ko mën a wax ku wax lii wax la ca des Le Quotidien ne ñoo lank ñoo bañ nee nañu daal am autorisation ak ñàkk ko leen di yemale tey jii kenn mu leen tere wàcc ci mbedd mi enquête ne collectif ñoo lank ñoo bañ danoo fas yéene dalooti mbuum ca mboy ga lankati kaare ba tëdd ci mbedd mi te loolee ginnaaw jullit àjjuma gi lañ koy amal li ñoon sàkku démb ak barke démb la ñu sàkku tey jii moo ñu teggi yoxo Guy Marius Sagna wàññi itam njëgum courant bi ak njëgum ndox mi ci Sénégal Aliou Sané ki gaayam yamu ca ndaxte nee nañu taxawaay bi nga xam ne ñiiti réew Macky Sall am na ko ginnaaw seenum njàmbat lii lañu xamul ana lan moo ko waral ndax daal Macky Sall nopp bu ban bi la leen jox tànkam lu leen du mayu leen ci lépp loo xam ne seenum ñaxtu la ci biir réew mi La Tribune ne ginnaaw Sénélec ak wàllub yoon justice collectif ñoo lànk ñoo bañ léegi ñu ngay xeex ngir ñu wàññi ndox mi Grand Place ne en tout cas jàngoro gi di coronavirus ma ngay lawali bànkaasam ci àdduna wërngal këpp ba noppi sóob askan wi cib njàkkare yëglekaay bi ne ñaari fukk ak juróom-ñetti doomi aadama ñàkk nañ seen bakkan ca Chine juróomi téeméer rek ñaari fukk ak juróom-ñetti cas am ca Italie te fukk ak ñetti faatu nañu ñaar fukki cas yu yees dañu nemeeku tam ca réewum France Grand Place ne lu ëpp ñeent fukki réew jamono ji dañ leen a ber ci àdduna bi te jàngoro gi di coronavirus moo fa jaar yëglekaay bi ne umra gi dañ ko dàqari di ab diir te loole nag boo mooy lay mën na tey la aju màkkab ren gi Sénégal nag ma ngay gën a dëgërlu ngir taral xeex bi rawatina ci aéroport international Blaise Diagne ak mboolem këru dina yi nga xam ne ñoo ngi ciy ñaax kilifa yi ci biir jàngoro Le Soleil ne Sénégal de démb ab test la doon def ngir fàggandiku wàllu terrorisme gi ci Grand Théâtre bu Ndakaaru Alaaji Dul Njaay Kumba Rose lañ ko doon amalee yëglekaay bi ne loolee nag ndam dëgg kon la ci jëlee Vox Populi ni démb nag l'accident bu metti moo am ci boulevard Général de Gaulle ci centenaire bi ab woto gendarmerie moo ko sooke juróom-ñaari doomu aadama ñoo ci amee gaañu-gaañu ñaar am ci gaañu-gaañu yu tar source a ne gars yi nga xam ne ñoo amal bile accident ca simulation ba leenu jógewoon maanaam test yi ñu doon def ngir wàllum terrorisme yëglekaay bi ne tàmbale gi de ay simulation la woon ñeel wàllum attaque terroriste yi waaye mujjantal gi nag musiba la juut ci allée du centenaire da ngay seet loolu rek